rawatina ansaar na leen nag lu ngeen xam ci mbir mi bañ ne lu ngeen xam ci mbir mi ñenn ñi na ko buñ génn dëkk bi nañ des Medina suñ desee Medina waxtu wu ñëwee ba dugg ci dëkk bi ci la ñuy gën a xare gën a mën a xeex ak ñoom ndax ñu leen gën a xam dëkk bi suñ ñëwee jigéen ñi di xeex xale yi di xeex su boobaa duñ ñu man yonent bi d'accord ak ñoom ci loolu Abdullah ibn Ubay naafeq bu mag bi d'accord ak ñoom ci loolu ne yonent bi nañ d'accord loolu rek bi waxee loolu rek ay ndaw ñëw ñoo xam ne fekkee wu ñu woon Badar ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ay góor lañ duñ toog mukk ñu ñëw di dugg ci dëkk bi dañuy fekk ne dañuy génn dajeeg ñoom mbaa ñu génn fekk leen rek comme takk leen xare jëm ci ñoom ba ñuy wax loolu rek yonent bi jël ay yére xareem dal di sol takk bi mu solee génn man ñu ne ko déet yow waxoon nañ ne buñ génn nañ leen xaar mu ne leen mukk ab yonentu du sol yére xareem ba pare wëlbati ko di ko siñuwaat de wala muy toog de dem rek bi mu waxee loolu nag mu xooteeg bi mu xootee saaba yëpp génn toll ci junne waaw ci ay soldaar de junne yooyu Abdullah ibn Ubay yi mu ci seen biir de ñu départ nag génn dajeeg waaw ñi nga xam ne ñooy musrikiin yi ñi ngi dajeeg ñoom ci place bi nga xam ne mooy Jabalul Uhud foofu lañ dajeeg ñoom Jabalul Uhud bu nga xam ne Baye tagg na ko Baye wax na ne Jabalul Uhud mooy doj bi nga xam ne moom la yéen ci yàlla Muhammad gën a bëgg ci doj yi waaye mbooleem doj yi sax doj yi bi ci li ci gën mooy Jabalul Uhud Jabalul Uhud boobu ca xare Uhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël loxoom laal ko Baye mu ne bi yonent bi laalee doj wi dal di rëng-rëng yi ñëpp da ko gis doj wi di fecc de moom la Baye doon wax ne wajadirun an yarqusa islama sa gis mi mahbubi doonal jidaali law badaali turaabu aqdaamu taaha alqasu dahran doona maa imlaali doj wi nga xam ne bëggul lu may yonent bi yàlla na ci moom mu fecci kerek ma nga xamee ne jëmmam ak jëmmi yonent bi laale na ne loolu mooy foofu lañ daje muy Jabalul Uhud googu biñ déparé nag ba jëm ko Abdullah ibn Ubay dem ba ci biir mu ne naafiq yi mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo na leen ci xeex ngeen dem ñu rey leen suñ leen reyee seen doom yi jiriñ seen jabar yi téñ yi ngeen ñàkk nag perte bi mu waxee lu rek dëpp bi mu dëppee ñetti téeméeri nit dëpp ànd ak ñoom de kanaa junne kay su fekkee ñetti téeméer génne nit ca la jay des kay mooy juróom-ñaar téeméer kon armée bi juróom-ñaar téeméer léegi moo ci des ñu départ ba ñooy dem rek waaw Hamsatu ibnu Abdul Muttalib ngay dégg yàlla ak yonent na albirasa ba mooy wax albirasa ku ma ñemee rek ñi lewaatu fekk xam na ku koy yeeroo ci gannaaw doj yi muy wax siiw mu ne kon benn jaam boo xam ne dañ koo moomoon ki nga xam ne mooy Hind nekk jabar Abu Sufyaan ak Abu Sufyaan di ko na ko waxtu waree xam sax rek danañ la goreel waaye du ci xem danañ jël alal jox la de mu di ko yoot ba jàkkaarloo moom rek dal di ko sànni xeej ba ci dënn ba mu génn ca gannaaw waaw ñaari mbaggam yi de Hamsatu dal di daanu ba mooy daanu rek waaw mu fekk ko fa xotti dënn bi mu xotti dënn bi dal di génne xol bi yéy ko dem ba ci yonent bi mu ne puufu ko bëgg lu ko naqadi na ko yaa rayoon suñuy nijaay yaa rayoon suñuy bàyyi tey nii laa def sa bàyyi de bëgg lu ko naqadi de waaye Hind moom mujj na tuub dugg ci islam Abu Sufyaan moom mujj na tuub dugg ci islam ne bàyyi ne deret jim wanaa suuf ci xolof Hamsatu ibn Abdul Muttalib te nekkul lu may tulaab waaw moo ko indil nag mu mujj leer ak gëm yàlla dugg ci xolof def ba mujj tuub de moom la bàyyi da wax ne su ma jaawoo li jahlin yawma Uhudin bi qamiisihim quyuluhum bil jimaali ca xare booba ay fas yoo xam ne waaw toll na ci ñaar téeméeri fas ak ñetti téeméeri junne waaw ci ay gilem yoo xam ne waa Quraysh yi am nañ ko de waa jullit yi ñoom amuñ nga yi waaw juróom fukki fas de yi lañu am de moom nañ war de bi ñuy départ ak yonent bi jël drapeau muhajir jox ko Mus'ab ibn Umayr moomu dafa taxawee ñaari wàll léeg-léeg ñu ne muhajir la léeg-léeg ñu ne ansaar la lu waral loolu mooy bi nga xamee ne lislaam wàcc na moom la yonent bi yónni ca Makka ca Madina kon muy jàngal alquran ñooñu nga xam ne ñoo nekk Madina de te yonent bi mën a bu leen fekk de mu jox ko drapeau bi jël drapeau bu Awsu jox ko Hubaab ibnu Mansar jël drapeau bu Xasraj jox ko Usayd ibnu Xudayri Mus'ab ibnu Umayr moomu te xare bi lañ ko rey de mu rek muy xare Badar de bi ñuy dem ba songoo xam nag kenn xàmmeetul sa morom waaw ñu commencé di jamante yonent bi jëloon na juróom fukki nit ñoo xam ne daf leen sànni ci kaw montagne de ñu sànni ci montagne bi Abdullah ibnu Jubayr jiite leen
yéen ñii bu leen wàcc montagne bii fekk déggu leen ne gañe nañ fekk joxul ngeen digal suñu gañee bu leen wàcc suñu ñi gañee bu leen wàcc ci commencement ba rek bàyyi na xaala boota is arada ilahi xayra fawsin min talqitaalil xaali waaw dañoo wuute ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ndax ba ñu ne bëreel rek jullit yi boom leen song leen bañ leen songee ray ci ñoom bañee ray ci ñoom ñi ci def ne wël bét dal di daw buñ dawee fekk ñu ngi yóbbaale woon seen jigéen yi fukki jigéen ak juróom yoo xam ne namuñ ci dara rek la may ñu leen di wéyal namuñ ci dara la may ñu leen di kañ de bi nga xamee ne dëpp nañ ñoom xéeféer ak daw jigéen ñi dal di leen kattanu nag na leen toskare ñeel na leen ca xare ba dal ñu boom leen ca xare oon ngeen ñëw da faranga yi da daw yéen a ñàkk jom dal di xas leen bañ leen xasee nag ñu dal di risqué ba ñu risqué rek fekk yi tamit ñi nga xam ne ñooy juróom fukki yéen taxajoon ci montagne bi na leen da leen sànni xeer yi ñoom it gis nañu ne xéeféer ci daw nañ bañ gisee ne xéeféer ci daw nañ nag ñu ne alxanimatu ñi ngay séddoo mangama dal dina bëri te ñu ngay wàcc ba ñuy wàcc rek Abdullah ibn Jubayr dina leen waaw yéen fu ngeen jëm Yonent bi waxoon nañu ne bu ñu wàcc mukk fekk joxul ñu ndigal de ñu ko ñun dañuy wàcc bu ñu yéexee mangama jeex ba ñuy wàcc rek nag waaw fi nga xam ne mooy Ikrimata ibn Abi Jahlin boobu tuubagutoon ñi jiite woon armée xéeféer yi la bokk ak Xaalid ibn Waliid boobu tuubagut ñi jiite woon armée xéeféer yi ci la bokk ñoom ñaar ñooñu ñoo leen gis de ba ñu leen gisee rek dal di leen yor waaw boom leen ci seen kaw juróom fukk yooyu yëpp ci ray leen Abdullah ibn Jubayr ma leen jiite woon ñaare leen de bàyyi mi ne loolu daa wala lu ko rek ma may ñaar wuutee gi ñu wuutee gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ray leen moo tax képp koo xam ne moo xam sa seeku murabbi la moo xam mooy jur la moo xam kilifa la dañuy wax ne bul wuuteeg moom ne waxtu woo àndee kilifa koo xam ne mat na kilifa nga wuuteeg moom soo wuuteeg moom rek da nga gis wuutee ba de ñaareel bi mooy alxanimatu mooy màngama su fekkoon ne dañoo jëfal yàlla rek ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam duñ gis màng ba dafa njëkkalante de waaye bañ gisee màngama ba jaral leen wàcc loolu moo leen indil ak lor de loolu moo leen indil ñu boom leen loolu mooy indil ñu ray leen de waaye su fekkoon ne topp nañ leen yonent wax ko noonu loolu yëpp loolu leen ci fekkante de bi nga xamee ne loolu am na nag waaw xale bi dal di continuer moo tax ñuy bañ képp ku nekk li ngay jëf bul jëf ngir màng moo xam ne dafay nekk sa kanam de bu fekkee ne yàlla ngay liggéeyal ak ku manti dox li ngay jëf ko rek ci biir yàlla soo ko jëfee ci biir yàlla moomu mooy mun biti ko génne ay mbiram delloo la ko de waaye soo ko jëfee ngir àddina saaba yi bi ci gàddaay dem Madina ñoom ñëpp dañoo kontaan de ñu ne ñu ngi dem Madina suñ demee Madina dëkku teeru la seen jigéen ñi ñoo gën a rafet suñ demee takk ci ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen faman kaana hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi wa man kaana hijratuhu li-dunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankihuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi képp kuy gàddaay ngir yàlla ak Yonent bi xamoo la may yàlla ak Yonent bi képp kuy gàddaay ngir àddina wala jigéen joo xam ne da nga ko takk waaw la nga gàddaay rek ngay xam de kon loolu dafay teg te képp kuy jëf da ngay jëf yàlla de bu ñu defee loolu rek nag waaw xéeféer daal di leen mujj songaat leen maamaat leen ñu songaat boobu ñuy songaat leen ci lañu ray Mus'ab ibnu Umayr mi nga xam ne moo yoroon drapeau bi de biñ ko rayee ki ko ray mooy ibnu Qami'ata bi mu rayee Mus'ab ibnu Umayr waaw Ali ibn Abi Talib daal di jël drapeau bi de moo tax ngay dem ci yenn ciiri siri ñu ne Ali ibn Abi Talib moo yoroon drapeau bi de waaye moo ko mujj yore waaye ki ko njëkk a yore mooy Mus'ab ibnu Umayr ibnu Qami'ata moomu nag bi mu rayee Mus'ab ibnu Umayr daf ko teg ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu yóbbu rek ne inna Muhammad qad qutil Muhammad rey naa ko de comme ne Muhammad rey naa ko rek waaw julli ñi dal di jaaxale ci tànge bu rëy këpp si seen kaw ñu ne Yonent bi nee na fekk nag deewul gaa waaye sonn boo xam ne jam nañ ko ba bàyyi ne boo demee ci sellat ndeyjooram ca suuf ga balañ damm ba ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee tuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga dagg dara jàngay sotteeku soo xoolee jëwoo Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nga dagg dara jàngay yolleeku jëwoo ak tuñ yooyu nga xam ne moom la bàyyi da tagg ne asaju waqanaa wajbutaha mudawarun wa lihiyatu wa kastan wa tadrumu wa sawmu yéen ñi dañoo sant moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bii na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa leer ba boo ko xoolee dafay mel ni lampu nga taal de faas ya dafa rafet yemoo bët ya dañoo def xëfeet waaw bi xañil maa hindal xamile ci tartamo dafay mel ni bëtu njaay àll boo xam ne da nga ko fekk ci àll muy lekk mel na nagu njaay àll nga bett ko rek dégg nga mu sikki xool la bu dee ci beeg bët yi ay noonu la bëti Yonent Yàlla Muhammad yooyu mel sallallahu alayhi wa sallam bëti Yonent boobu ak tuñam moomu ak xar-xaram bu roo boobu
waaw bàyyi mu ne urimat unmiyat li taatillahi te xare woon tëj nañ ko te xare woon dagg nañ ko te xare woon gëj nañ ko ba gi nga xam ne mooy Talhatu ibn Ubaydillah moo jël mbubam koŋ tàng ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu ci loolu mu ñëw dëpp ci kawam tëdd ci kawam ñu da ko jam ay fett yëpp da dal ci waaw kaw Talhatu ibn Ubaydillah foofu rek ki nga xam ne mooy Abi Dujaana nga xam ne yonent bi moo ko joxoon jaasim mu ñëw dal ci seen kaw dàqata leen moom la bàyyi da wax ne xëy na saa bu yenda saaka maqaalum maata taaha min tal qitaalil xaali saaba yëpp daal di ci nag ñu ne yonent bi dee na yonent bi dee na seytaane yóbbu ñu ne yonent bi dee na yonent bi dee na waaw ñoom ñëpp ñu jaaxle bañ laa jox Umar ibn Xattaab na ko dégg nañ ne xale yoo da ngeen a dawoon moo war ne bu ñu wan ci daw sax mu neex de waaye dem nañ ba mujj gi ñun kenn mën ta xàmmee kuy nit ak gëlëm de nit ñi sax ñoom mujj gën a gaaw gëlëm yi de suma maaro el firaali jamian mu xare ñi nal ji maali ayama maali mu ne dem nañ ba ñun ñuy tëkkalante gëlëm yi ngir gaaw buñ gaawoon keroog de booba ñëpp tiim nañ waaye foofa rek waaw kaabun moo toog rek seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngay jàng da dox da ñëw de mu ne ayyuhal muslimuuna xaasa rasulullah ay yéen jullit ñi ñu naan mu ne yonent baa ngi nii de yonent baa ngi nii de deewul mu ngi nii di ñëw yonent bi ñëw bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg ci seen biir fekk ñëpp daw nañ ba nga fukki nit ak ñeent juróom-ñaar ñi muhaajir lañ juróom-ñaar ñi ansaar lañ waaye Abubakar ang fa Usmaan ang fa Abubakar ang fa Omar ang fa de bu ñëwee yonent bi ñëw waaw dugg ci biir mbooloo mi de ñu téye ko jàpp ko foofa rek Abu Sufyaan rëppatal fasam bi ma rëppatalee fasam ñëw ba jub leen ne afiikum Muhammad ndax Muhammad a ngi fi gars yi ne teg Muhammad ne bu leen ko yu de bu ko kenn wuyu de mu ne afiikum Abi Quhaafa mooy Abubakar ndax mu ngi fi mu ne bu leen ko yu de afiikum Ibnu Xattaab mooy Omar ndax mu ngi fi yonent bi ne bu leen ko yu de mu dëpp rek jëm ci ay mbokkam ñaar inna haa'ulaa'i qad qutiluu ñii ñëpp ma lim dee nañ rey nañ leen bu may wax rek xam nga rek xaaral bu rëy bi mu ne ko kasabta yaa aduwallah kan nga yow noonu yàlla bi ñi nga wax ni ñëpp a ngi dund kenn deewul laa mu dal di dëpp bi mu dëppee nag commencé di leen kokkali na ahla Hubal mooy dem yàlla ju mag ji Hubal de kawe na bu may wax léegi yonent bi ne tontu leen ko ba mu koy tontu rek ñu ne ko allahu ajal wa ahla Hubal moomu kawewut yàllaa ko gën a kawe yàllaa ko gën a màgg bu may wax nga rek mu jël sànniwaat leen beneen bàdde ne la naa xosa wala xosa lakum xosa yi tamit ci seen yàlla yi la bokk ñun xam nañ xosa waaye yéen xamu leen xosa de ba mu waxee loolu Omar ibn Khattab ne ko allahu mawlana wala mawla lakum ñun yàlla moo ñu méngoo tey méngoo wul leen de bu may wax nga Abu Sufyaan ne ko ay yow mi bi yow mi badarin badar yéen la woon waaye tey ñun la moom na ko waxu na dëgg ndax qatlaakum fi naari wa qatlaana fil janna ñu ñu ray ci yéen ñëpp dem nañ safara te ñun ñu ngeen ray ci ñun ñu nga àjjana kon boo ne démb ak tey la ñooy xem xemuñu boo xoolee benn dëgg mu dëpp comme dëpp jëm ci ay mbokkam rek xale boobu ci lañuy ba tas Qataadata ibnu Nu'maan dafa jël seet rek ci njël rek yonent bi woote ne nañ dem xare ji de waaw gisee rek seet bi la may benn fan kese la xool seet bi bi mu waxee loolu rek ne xare mu dem xare ji waaw ñu luqi bët ba de ba ñu luqi bët ba rek mu ñëw taawu kon na ko yonent bi ñu leen def sama bët bi yonent bi na ko su fekkee ne da nga bëgg bëtab aljana ma fay la bëtab aljana su fekkee ne da ngaa bëgg ma delloo ko ma delloo waat sa bët bi de Qataada na ko bëtab aljana neex na lool waaye damaa jël seen biig de te nag su mooy ba maa ñëw ñaari bët laa indi ma delloowaat ak benn bët ah loolu moom yonent bi dana doy waar bi waxee loolu rek yonent bi jël bët jël te xam la teg ca bët ba dal di ko def ci karkaram ba bët ba mel nam melaatoon waaw wax nañ ne ba ni moo génn àddina bët boobu dara jotu ko def waaye ci laa may Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass mu ne ca Kaolack Baba Sadji bi tey lukk nañ bëtam mu indil ko Mawlana Cheikh Ibrahima ne ko nii lañ def sama bët mu ne bàyyi jël bët ba delloowaat ko ba ni boobu di génn àddina bët boobu mos tawanantu de mu ne démb mooy tey de xale boobu noonu lañ def dégg nga Qataada ibnu Nu'maan noonu lañ ko def ci xale boobu de xale boobu nga xam ne waaw mooy xaswatu Uhud dégg nga ci lañu rey ki nga xam ne mooy Mus'ab ibn Umayr ci lañu rey ki nga xam ne mooy Hamsatu bi nga xamee ne loolu am na nag soo yonent bi dajale saaba yëpp bi mu dajale saaba yi waaw ñu dellu Makka bi ñu delloo Makka nag ki nga xam ne mooy Abu Sufyaan dal di bind leetar yonent bi ak saaba yi na leen nañ pare gu ma ci ñoom mukk ci àddina pare gu ma ci ñoom nañ xam waaj ne pare xam ne dinaa leen delluwaat de loolu mu ngi am ci ñaari at ci gàddaay gi bu jógee ñetti at nag ci gàddaay gi nag mu amal xare bi nga xam ne mooy xare Muraysiyan ñi ne Bani Qusaata
ñi ne Bani Mustalaq Haaris ibnu Diraar jiite ko tey rek mboolem giiru arab ñëw lëkkaloo ak moom def coalition pour xeex yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de takk xare jiital ko moom Haaris ibnu Diraar ñu ko jiitalee nag waaw yonent bi yëg na Haaris ibnu Diraar mu ngi jëm ci kawam muy ni saa bu ñuy wax bone la na ko demal li ñu ti ma xibaar boobu ndax dëgg la bi mu demee ba dajeeg Haaris ibnu Diraar wax ko mu ne ko dëgg la de bee woon na pare ci kawam laa jëm de booy bàyyi mu ne boo ko xoolaan ci jàmm fekk ko ci jàmm la ma wax nañ le ànd na bil haasimi daxarama qasa bal sa dawadu waanan war a da dalaala yonent bi mustaqale waaye boo jógee nag jëm ci kawam mu fekk la soo nekkee ci dëng mu jubanti la ak jaasi bi de lii moo doon biram waaye xeex ak rey waaw nekk doon biram de mu dajeeg ñoom ca pour nga xam ne moom la ñu wax Muraysiyan ba ñuy dajee rek mu mel ni la leen rawoon ci Uhud moom lañ doon fayeeku ca xare boobu de ba ñooy xam ak songu rek ñu mujj boom leen ki nga xam ne moo doon jiit li nga xam ne mooy Haaris ibnu Diraar yonent bi jàpp na ko wa raisul aqwaami fil aqlaali takk ko buum ko xalat ko yëpp nag mujj dal di daw giire xaraab yëpp ñu jàpp ci ñoom mbooloo mu bëri seen i gàtt seen i gilem lépp màng ma jur ñi dal di dajale de biñ dajalee màng moomu nag biñ demee bay séddale màng mi ki nga xam ne moo doon doomi buur bi ci taxara bi muy jiwale yëtu biñ séddee mu dem ci cërëb Saabit ibnu Qaysi biñ demee ci cërëb Saabit ibnu Qaysi mu ñëw na ko Saabit xam nga lu mën a xew man moom dooma jabaroo beneen bi tamit mooy c'est bon nga laaj ma alal du ma nekk sa jaam doomi buur laa du ma nekk sa jaam mukk te du ma nekk sa jabar laaj ma alal ma fay la alal sa gore de mu laaj ko xaalis bu bëree mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko xam na dañuy jot loo xam ne su fekkoon ne jot nañu di dem ci Nu'maan ibnu Munsir suñ ko laajee danañu xettali de yonent bi na ko lan la mu ne ko cërëb Saabit ibnu Qays ci laa bokk wax naa ko na ko dooma def jabar wax naa ko na ko dooma def mukk ma nekk sa jaam de xam nga li xew laaj ma alal mu jox la alal laaj na ma alal bi bëri yonent bi laaj ko alal ji mu wax ko bi ko yonent bi laajee alal ji mu wax ko yonent bi jël alal ji yëpp dal di ko jox na ko demal fay bi ñu jëlee alal ji mu ngay dem yonent bi na ko taxawal am na lu xew su fekkee nangu ngaa dugg ci diine ji ma def la soxna de mu xool ko na ko loolu kay xokk ko daje gestu la man sama baay buur la kenn xàtt na ma pour yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de daal di wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah dugg ci lislaam bi mu tuubee nag yonent bi daal di ko takk bi ko yonent bi takkee waaw képp koo xam ne xamoon nga koo jàpp ci mbokki jiwér yi nga goreel ñëpp ngeen ne comme yonent goroo naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma di jàngloo mbokkam ñun ñëpp ñu daal di leen goreel rek moo tax bàyyi ndaay sa daf daan wax ne jiwér yi mi kenn gën koo barki sëy waaw ay junne giir ñoo goree ci takk gi ko yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takk de li nga xam ne loolu am na nag bàyyi ne ci xare boobu tiis bi gën a mag ci yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la tiisu jot ko ci islam tiis mu toll noonu amul benn tiis boo xam ne gën naa toll yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci l'islam de ndax bi nga xamee nag xare bi pare na ba ñëpp rotal seeni gàdd pour dellu waaw ci la ki nga xam ne benn saaba bi nga xam ne bu nit ñi déparaan moo daan des booba dégg nga di muy nu tuddi Safwaan ibnu Atala mu daan xaar ba xare bi dem mu topp nag ba xam bu gisee ko blessé mu dimbale ko su gisee luñ ko fàtte mu dimbale ko foofu rek ndeke Ndey Aysa am na lu mu doon wër ñi ne càkkam bu réer la ñi ne daf doon faj aajo dugg ci biir àll bi wëlbateku wàcc ci gilimam bi Safwaan ñëwee rek bi mu génnee moom Ndey Aysa fekk nit ñi dem nañ mu dégg mu daal di tëdd ci wetu gilimam noonu di nelaw rek déedéet mu tëdd ci ron garab nelaw gilim nga moom xomarkat yi xomar nañ ko ndax foog nañ ne Ndey Aysa mu ngi si biir tegu gilim gi bi Safwaan ñëwee xool gis Ndey Aysa mu ngi tëdd di nelaw mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kii lu soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ndey Aysa na ci fet dal di jël hijaabam dal di muuru sa dégg nga de Safwaan dal di solxal gilimam Ndey Aysa yëg ci kaw gilim gi Safwaan commencé xomar de bi Safwaan di xomar gilim gi ba jub ki nga xam ne mooy xare bi noonu yàlla boobu moo xool ne mooy naafeq bi dëppoon te xare Uhud dal di leen xool ñoom ñaar maa najjat minhu wa maa najjat minhaa Safwaan mii mujj ci Ndey Aysa mii mujj ci Safwaan maanaam mu tuumaal jabar Yonent bi jaaro de te kooku mu ne sahaaba la de moo tax naafeq bu mag la woon boo xam ne bu nekk ci diina ji la dëkk moo tax mbooloo mu nekk dana am tànneef mbooloo mu nekk dana am segit waaye képp ku nekk ci mbooloo fexeel nekk tànneef waaye fexeel bul fexe nekk segit de bul fexe nekk naa fekk mbooloo mi de
boo fexeel nekk ki gën a dëggu ci mbooloo ma waaye bu fekkee nekk naa fekk mbooloo mi de naa fekk mbooloo mooy lan waxtu wuñ dajee xee ne nañ waxtaan ngeen man nee ñu wax baax na bu ñu waxee ba génn nga taxaw fële waruñu mën a wax lii waruñu mën a def lii naa fekk nga naa fekk mbooloo mooy waxtu wu mbooloo mi dajee xee ñu ne nañ jëf ñu ne ñaata mu ne man tey lu ngeen jëf baax nangu ko ta wax bu nit ñi génnee mu naan li ñu laaj fa seer waruñu mën a def lii naa fekk la de bu nit ñi dajee da wax waxal li nga mën ta nekk sa xol te dëggu ci loolu mooy dëggu ci yàlla de naa fekk ci biir mbooloo dafay yàq mbooloo yonent bi xam na këli ne Abdullah ibn Ubay mi naa fekk la waaye nanguwul ko génnee mbooloo mi ki nekk ci sa biir mbooloo mi xam mbooloo mu nekk ci gannaawam waxtu boo ko génnee xëy bu doon yàq benn fukk lay mujj yàq ci mbooloo mi de moo tax yonent bi ba pare mu des fa de waaye lu mu ko def des kenn jàngagul ci taarix ne yonent bi fal na ko imam mosuma dégg fu mu faru imam kenn jàngagul ci taarix ne yonent bi jox na ko xare drapeau xare mosuma ko dégg de kenn jàngagul ci taarix ne yonent bi dem na xare ji bàyyi Abdullah ibn Ubay ci dëkk ba mostaam de xare boo xam rek bokk na ca parce que bu ko yonent bi bàyyi ci dëkk ba balaa mu ñëw dëkk bi tas de moo tax naa fekk baaxul kooku nag moo tumaal jabar yi yonent Ndey Aysa bi ñu ko tumaalee njaalo nag dëkk bi yëpp yëg nañ ko waa Medina yëpp Ndey Aysa ak Safwaan wax ji bëri Ndey Aysa moom yëgu ci dara ba benn bis rek ànd naag benn dégg nga Mistax yaay Mistax génn bi mu génnee rek di fakkastalu mu am lu wax ku boofum ci le sama doom mu ne ko lu sa doom lu ko jot nga koy boofum mu ta fekk woon na Badar mu ne ko Ndey Aysa kanaa déggoo sama doom lu mu la wax mu ne ko lu mu ma wax mu ne ko dañ ne wax yaag Safwaan def ngeen lii def ngeen laa ca àll ba de dal di ko loolu Cheikh Bara mu ne ma dal di ko rëndal lépp bi waxee loolu rek nag waaw Ndey Aysa nag affaire bi jàpp ko mu ko soog a yëg mu tiis lool ci moom mu ñëw ci yonent bi na ko dama bëgg nga may ma dem sama kër baay gis nga jigéen foofu feeñal na fa mat foofu feeñal na fa mbaax bu fekkoon ne ba nga ko déggee dafay jigéene jamono dafay xëy rek yéen a bagaasal mais maa ngi ñu dal di fay des waaye Ndey Aysa fayut dafa ñëw la yonent bi mu ne ko dama tawat bii ma tawat dama bëgg nga may ma dem tëdd ji ko sama kër papa ñaan moo tax waxtu woo xamee ne am na lu ma jot nga bëgg a dem sa kër papa wala leneen xel bi ñaan sa jëkkër ndigal bul mer fay bul ñàkk fay bul dégg wax fay waxtu wu lay génn sa kër jëkkër daal nga fexe mu nekk sa ndigalal jëkkër la ne fekk nga ñaan ko ci ndigal ba may la de yonent bi ne ko may naa ndigal mu dal di dem toog bi mu toogee ay fan nag yonent bi dajale sahaaba yi na leen waaw mbiram Ndey Aysa li ngeen ci xam